papa ay xalé bi ma don waxal dembe de moma wo jotuma mu envoyé ma vocal wax ba di ma saga légui dañ koy wo ma xol papa di lan mo tax mu di ma saga man ti informiamo che il tuo credito sta per terminare perché è inferiore a 3 euro IVA inclusa yow ñewal rek allo assalamu alaykum pronto señu naka yité santi yalla alhamdulillah arek alhamdulillah dag ma don wo ci suba fekk ma nga école dama wacc rek nga xaramaw wo la parce que lire na sa ben vocal nga envoyé mako wax ba sa dënd bi jog nga melni ko wax ba dima saga té man sama éducation mayel mama tok di saga wante yow ma bëggona xam lan mo xew musuma saga mel yow ci dama ci lu xam sama ñu gëna wota jow bëss bu ñu def lepp ci yow parce que yow ñu ko la envoyé ko doon tuddu ak wax na ci lepp lu mo la bëgg wax defal nank defal nank manam nga expliquer ma lu leer ma meuna comprendre dama def lo xamni ni nga ne yow dama def lo xamni suma dajé wala yow ci mbéd mi dana def lu nekk parce que man jox yu ma la am ay ngeen ko bu ba lepp la la ci wax waaw yow dama la xamul fu nga nekk ci europe mo tax tek suma le suma la xamone dana tek fu nga dana def lu nekk seug dama nak la ko bëgguma saga waaw dana saga waaw legui lan mo xew yow dafa am lo yeg luma yegul wala lan mo xew nga am di fekk sama doom nga xey door di am ak mom problème ci mbedd ndax luum sol ndax yaaka di nga wala ci ngaatal ñoko jëlal ay yéré dédé xam nga nak fi réew mu mag ni la waaw déglu rek ki la wax lim la wax xamul demewul nonu de señ bi dima wax demb dang may déglu man dama tok ci sama auto xalé bi rombuma di dugg ci kër gi ma daw diko filmé nan ko taxawal li nga sol baaxul mu daw dugg ci biir kër gi bimu dawé dugg ci biir kër gi ba légui sanewuma buntu kër gi man nit moma ne ki de yaayam xamna ko mu jox ma numéro sa soxna sama doom lum sol ak lum ñak sol lool sa yoon nekk ci bu sa xay la jam sama xay la jam maka liggé man ni bayam ban droit nga am du koy wax lu sol baaxu yow yaay kan bu koy wax lool ak yow yaay kan di dug na di registrer di wax lu leen neex def lu leen neex ko ne lool moy aduna sama doom du sa doom sama doom la ci ko mom dara amo su mom droit di wax señ bi da nga wara xam fu nga nekk yow waaw lool lepp après la lolu après la señ bi de pourtant yaangi nan sa dom awma ci droit waruma ko yar lolu da ngeen koy utiliser nan sa dom sama dom la mais ne yalla tere bu amone problème dembe de ci fofu mako gis tuba bi duñ ko dimbalé man sénégalais bi may taxaw dimbalé ko ma amone yaakar que ne comme domou sénégalais la amna droit éduquer ko moma dugalon ci lolu non mais suma xamone ne vidéo bi dina tollu à sa point wala nit dina ñew dila ko won nan la ki sa jabata don waxal diko enregistrer yaakaruma won dina yegg fofu nonu mais jarulon ay saga ndax man mi jema éduquer nit ki mbedd amna éducation bo xamné yaakaarna permettruuma man may ñew di wax ak yow ci audio di la saga kon saga yi mën na ñak audio yi lu ci raw saga la di wax deglu ko bu mu jexta dañ ko duggal ci fu ko duggal sama vidéo jabar en plus sama jabar bu nga waxal dugay arrêté lolu dara di top fu mbaxna doone ben parce que amo ci droit jabari jama sen duko wo bu ngay arrêté nga duggal ci ay réseaux sociaux ñukay sétan ñepp dumay wo dumay wax sama collègue ñoma ko won ñepp sama liggéey ñepp ñu yar ma vidéo jabar tay ji duma kay won mu tassaro ci aduna bi bolu ci buma la ko baye mu sedd señ bi yow señ bi dama waron xam fu nga nek ma ko wa d'accord doto am deug parce que yaangi saga comme dama la toñon mënon nga ñew régler ko doucement manam mënon nga ñew wax ak man ci éducatamenté mais ni ngay wax ak man ni yaangi commencer di dépasser borno yi té néna la man fama jappone demb ak tay duma ko baye man damay éduquer lepp luma gis lo xamné ci mbedd mi la té jaaduwul mu manam mu yoonu sénégalais nek ci man dina ci duggal sama cadre luma ci gobé gar foma yobbu foma woma wuyu la donga toñ ta toñ bi nga toñ duma la ko bayyi te duma la ko bal mukk ci aduna te dara toxtu nak ba nga xamné toxtu na la te xamna fu nga nek amna information fu nga nek te yow lo gis xamal na man la seug nga la bayyi mukk sama jabar bi nga yak ci internet amul li internet ah yaangi tekkou de yaang may tekkou de yaang may tekkou de yaang may tekkou de yaang may tekkou de lo gis xamal na man la yaangi tekkou de señ bi waaw lo gis xamal na man la lo gis xamal na man la da séréel nga togn nak dappal lolu doomi séréel nga togn lo gis xamal na man la señ bi té ngeena yar séni dom té xamal len né len dekkunu ci dekk bi est ce que ëppul gënul nekk lu responsable li ngay wax ni téni yar lo wu la ko yar lo doomi jamu don droit la jam bi yar ak ko ko yar lo ak yow ay kan bi yar doomi jamu yow ak sa dalé wo señ bi jërëjëf jappon naa ne soo ma fekkee may jubbanti sa doom
en tant que kelifa ñu wax la ne la ki la sa jabar la doon waxal ba enregistrer ko defé na ne di nga réagiré nenen nudul woma jotoma nga bayil ma message dima saga ndax li nga ma wax ci vocal yi defé na fuma ko tek dinañ la xet buñ ma xex yow lu nga def mo nekk xeb sama jabar bu nga enregistré dugal ko ci biir réseaux sociaux ñu bay deglu ñepp duma tay wal ta xamu li réseaux sociaux xamu ci dara koku timit dal ko waram xaar buñ koy def yow saga ni lu raw saga dina la am way wax yow lay kan bu duma la saga da nga lu nga def ni kala gisu ko yow dama la waron gis la xam señ bi baxna comme dang ma bëgg top ci yoon té yaang may menacer nala leer ni li nga may menacer ni preuve la ci man té yow ya ko waxal sa bop ne nga ci rewou droit la ñu nek señ bi baxna dama bëggona xam kan la rek mais comme yow yaay papaay xalé bi nala leer na yow lo gis man la may baayam xalé bi dimu bëll ay ngi juray yaayam dimu bëll ay ngi juray mu jëm xol ay bopam mu di top ko di ci subay woon parce que gatch moko japp xamu do na ni fi la yek mu ma ñeega na dal seen ko na xam wo mu ngi ni bu ma dublo ko jëri bisu réseaux sociaux yi wallu ko ma xol bu baax ma xam ni mu ngi nopp xala ko ci dara da nga tek dir nako te yow bon la baxna señ bi jarul nga ma ci def wa baxna ko mo ne man sa yow nit bay jox xamade ni nga man suma xamane bay jox xamade nga xam ngay duma waxal